lay wax xam nga temps yi damay dégg ay rumeur ci wàllu aar ñu naan ay Kéba Seck dafa dem ba màgget xam nga xew Mère Binta Faye ko fi njëkk a xew te moo mag Kéba Seck foofu xew du ay question âge yaa ngi dégg du question âge de xew la rek fi mu ne nii am na loo xam boo ko defee suñu borom teg ci loxo da ngay dem fii kenn moomu fi lenn kenn moomul kenn fii nit yi jóge fee ci àll ba ku kenn mu sa gis sax def benn affaire yàlla def ci kii rek mun na tëf wër àdduna gis nañ ko fi ba taay kon nag maanaam nañu réglé waat mbir yi réglé waat ko rek la seetaat ko axsat parce que damay bañ a avancé parce que wax nga daa am lu solo Kéba Seck ba ngoor doo gisee gars yi di jéem a dëkkale Kéba Seck ak Wally Seck nga xamante ne Wally Seck doomam la loolu boo ko déggee nu mu lay def ci non Kéba Seck ak Wally du combat parce que tey ji tey mu ngi mel nga boole woo leen arène ku ci daan foo koy yóbbu du kër sekkeen faramaare boo boole ñaari faramaare ñuy bëri ku daan dañ naan faramaare ba daan doo xam kan la Kéba moog Wally ñooñu ay parents lañu ñoo bokk seen bokk man mii daam seen Cees laa dëkk kër ngéwal gii bokk ñu sant Samba ñu bokk ñu sant seen yaa ngi dégg xam nga lu ñu ñaan jàmm yàgg ndax xam naa ñoom amul réeroowuñu nit ñi nag ñoo bëgg a indi ay affaire di teg ci diggante bi yaa ngi dégg Kéba xam na mooy kan Wally xam na mooy kan ku ci nekk yàllaa ngi lay dimbali te déranger woo sa morom yaa ngi dégg fi mu ne nii nag gis nga nit ñi ku leen topp barki Serigne Touba ku yebu moytu micro yi dina la ci wax loolu loo xam surtout bu am éponge bi di mel ni pain au lait dina la ci wax loolu loo xam ne di nga wax ba mat sa tuñ wi naan qu'est-ce que ça passe ku yebu di tey. mais jàpp nga ni yoon la nit ci diggante Kéba Seck ak Wally Seck mu dugg ci di ci wax lu ñaaw di faral kii wala muy bàyyi kii. waaye ku ko def seytaane nga nit ñi nag fi mu ne wala fu ñu xaj rek la ñuy dugg buruxlu ba ni carax gars yi dañoo mën a buruxlu tey fii man daal damaa jommi man léegi nit ñi man looloo ma jaaxal dañu fekk ay mbokk bëgg leen jaxase te da leen leen ni tey Kéba leen dama di wax ci ginnaaw Wally lu ñaaw Wally moom kenn xamewu ko loolu moom sama waa jooju kon nag ñu ñaan seen diggante yàlla bu ci seytaane xaj parce que Kéba Seck ndaanaan la Wally ndaanaan la Kéba dafa liggéey lii mu am nii fii ku liggéeyul doo fayu fi mu ne nii nag ñoomi nee na ku ci dugg di nga ci des looy wax ci mbokki jàmbur nay rafet man mën naa ñu ne Wally ak ke Mamadou Daxin ma wax ci Wally ak lay domoda ma wax ci Wally ak fay ñukoro ma wax ci mais Wally ak Kéba Seck yàlla na seen jàmm yàgg yàlla jubóole leen defal leen jàmm ba ku ci ne looy am muy sa wërsëg nga muur la ko ndax xam nga man ñoom ñëpp samay xarit lañu mënumaa bëgg Wally damay bañ Kéba Seck mënul nekk te Wally sama xarit la am fu mu ma teg ko fa moom mu doon koo xam ne ñëpp xam nañ ni sama xarit la mu bëgg ma doon nit ku baax am taalibe xol bi set wecc yéenewul kenn lu bon kon kooku mënu ma ko bëgg a pare di bañ Kéba Seck te Kéba di bàyyi Wally kon man naa fekk lay doon su ma fekkoon tey Kéba ak Wally am problème sax ma fexee nu ñu régler problème boobu man su ma ci mënee dara man Wally keneen ku tooñ Wally nga nekk feneen non mën naa wax ci yow am na ñoo xam mu déggee wax ci Wally dañ naan ma kii au lieu mu suivre carrière am mu topp ci Wally nangam sangam Wally topp ma ko maa ngi sama yoon moom mi ngi ci yoonam maa ngi liggéey moom mi ngi liggéey yàqalu ma ko dara dafa fekk dafa am loo xam ne bu ko nit defaree yàlla defalee nit da nga koy nangu Wally dama ko nangul li ko yàlla defal sinon su ma ko bañee damay sonn Wally ñaata nit la fi teg problème ndax dañ ko bañal lii ko yàlla defal bu boobaa fan nga jëm indi sa bopp ay problème fii di tëdd doo nelaw boo yore xaalis mu réer te Wally daa xam kaay ma wax la benn affaire waxuma ku ko bañul de ku ko bañ te muy dëgg ci yow doo am jàmm ndax nitu jàmm la yéene nit ñi jàmm di def ay teraanga te yàlla rek tax kooku dañ ko war a taxaw jàppale ko ku mel ni ay Wally ku mel ni ay Youssou Ndour kooku dañ ko war a defaral benn maanaam ngandam fête Sénégal gépp génn ñu defee ko ci stade bu bees bi ñu décorer Youssou Ndour parce que dafa def loo xam ci musique sénégalaise jar na décorer nañu waxante dëgg dafa am ay nit ñoo xam ne da nga leen di yéene jàmm ku mel ni Wally dafa nekk ci yoon boobu mu doon koo xam ne bu ko nit ñi jàppalee yéene ko jàmm xoolal li musique bi soxla dina ko indi li nit ñi bëgg dina leen ko jox ba pare li askan wi laaj xoolal muy indi da koy wëri di ko indi ndax ndaanaan la te nit ku baax la ngala yéen ñi nga xam ne yéenay wax ci diggante jàmbur yi rawatina nit ñi bokk doon ay mbokk génn leen te wax ci loolu xam fi mu ne nii nag bàyyi su ma wax ci ay ñaar ñu bokk sax sama doq li day xasan maa ngi bëgg a dee. mais duñu génn foofu parce que comme que dugg nañ ci fan yi gis nañ ne nga génn si benn sortie doon tontu boobu nga xamante ni moom mooy waxoon ci Wally
Wally ne day def gisal selon yow Wally li muy def lépp ci lu baax nga wax ko tuuti léegi gis nga ni Wally def na benn lu niroon gisal gis nga Baye Wally dafa yor xolu jullit doon taalibe dafa am ay xol yoo xam bu la ko yàlla dénkee tey boo doon génn fii di xoolal di jël xaas di battre nit ci mbedd sax doo ko tey ay àll lay dikkal kooku ne xam ne lu baax def na ko waaye ñaata yoon muy def lu baax ñaata yoon muy dimbali ay nit te kenn du yëg mais am na yéen dimbali yoo xam bu ko nit ñi yëgee sax dafay gën ndax ñi ko mën te defuñu ko am na ñoo xam yàlla dénk na leen lu ëpp li mu dénk Wally tey li Wally mën ñoom mënuñu ko parce que xol bi Wally yor lañu yorul dafa am loo xam ne bu ko nit di def da nga koy encouragé di ko tàccu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal muy gën a yokk di ko gën a mën mais nit di def lu baax nga naan ko waroo def lu baax nit di dimbali nit nga naan ko waroo dimbali nit affaire ngistal mooy lan fii ku nekk maye nga ci mbedd ba tàyyi Wally fa ko Assane Ndiaye taxaw di way nit ñaa fa ne bu ko Assane Ndiaye woowoon ci benn ruq ñoom ñaar mu wax ak moom ba yàgg mu koy way ci ruq ba bu koy may ci ruq ba kenn du ko fekke xoolal chauffeur bi tamit ñu def émission mi coordonné lii mbaa jàmm la tamit li kenn mësu ko gis dafa neex waay dafa neex dama lay xamal benn affaire de fii kenn seytaanu fi kenn naa fekku fi ku fi wax loo xam noonu moo tax ma naan moytu leen micro ku fi wax loo xam naka su lu noonu la gars yi dañuy jug wax ak yow rek lii wax ak yow mooy la nga wax kee rek tey boo ñëwee ne Wally Seck mii dafay def affaire ngistal nit ñi xam ne kii dafa baax social la gën a mën waaye nit ñi dañuy taxaw wax ak yow waaye nañu waxante dëgg nag ah ñu waxante dëgg waay. daam seen tey émission bi du yomb parce que yaakaar naa ne Sénégal dañ leen namoon te am na actualité yu bëri fi xew mais da ngay ñëw directement ci actualité yi problème mu Bambaly. waaw dinaa nga wax ci tamit nan nga gisee problème boobu Bambaly ak soxna Sol génn ne ko Tida muy Tida mu ne moo ko ëmbal ak yooyu. xam nga problème Bambaly ba problème boo xam ni maanaam yàgg na daal ay artistes déggoo ma naan Bambaly moo feeñ ne waaye aar bi bëri na ay Bambaly am na xale yu jigéen yoo xam bu ñu génnoon kon ay Bambaly nga gis am na ñoo xam ñemuñu wax am ñoo xam ne am na fu ñu leen tënk ba mënuñoo wax mais dama ne dama bëgg gars yi ci aar bi di moytu parce que gis nga nekk artiste pour ñu tuumaal la ak a yomb moo tax loo mën a moytu na nga moytu tey ñaan yàlla di la suturaal li ma wax sànq rek ay seex ñi ma defar sama bopp bi ay seex la ñu nekk jàmm gën dama fa dem tey ndeysaan ma xool seex yi ma ñeemantal leen ma ne léegi ma inspiré wu si seex yi ma ne ku sa patt daal réer jaratul nga koy mettitlu te xam ne yàllaa ko réeral patt daal réer xam nga amatoo beneen daal benn patt fa des ma ne xoolal yàlla mi fekk ay seex jël benn seex ba rey bàyyi fa benn patt ba ah ma wëlbatiku ci kaw inspiration boobu ma ne xoolal sëriñ su ndaw si léegi ñi nga xam dañ naan ñoom ñooy ay maamun yu aay nekk ci internet bi génn wàll gépp kenn xamu ci dara léegi xoolal coono gi ñuy teg nit ki nga xam ne dafa am yaakaar ci ñoom yow nit ki ñëw nga bind xaatim bu rëy boo xam ne fatatat di bind xoolal fanaane nee na yow dafa fanaane bind yaa ngi dégg léegi kooku ñëw bind la xaatim bu rëy boo xam ne nga jël sa xaas nga jox ko moom mu leer ko ne xaas bi nga koy jox moom mënul ay waaye na sëriñ yooyu honnête nit ku ñëw ci yow mu leer mënul nee ko may ma man day mënuma li nga may sant waaye damaa bëgg nga may ma bu boobaa bu fekkee mën na ko mu may la mais léegi nga bindal ko xaatim mu fay la nga yebalaat ko ci uude ba ah te am na sëriñ yoo xam ne am ay copain uude comprendre nga léegi yow boo dikkee tey di ñaanatu ñoom dañ lay yebal ci copain uude boobu day mel ñoom ñaar dañuy job mel ni usine ngeen bokk ki nekk secrétaire ki nekk directeur léegi bu ko defee yow nga demaat ci uude boobu ëwal la nga fayaat uude boobu te sëriñ bi leer na ko ni lim la bindal baaxut léegi bu ko defee sa ndigg lépp nekk ay ndombo nga bëgg a baraaye doo mën a baraaye ndax ki ndombo yoo xam ne amuñ njariñ waaye dañoo xam ne gis nga dëkk bi li fi nekk ku ko lijjanti lëj man damaa jommi yuuxu rek a ci des nag nit ñi jékki-jékki di génn di yuuxoondoo mel ni ay arbitre wooy nga mel ni ay sàcc dañuy daak loolu rek a ci des mais nag dañu rek la waat dëkk bi te ku ci nekk nit loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom yàlla moom noppi na lu waay war a am waxoon naa ko fi internet bi na taal àdduna laa wax àdduna lay taal waxuma la dëkk àdduna parce que lu ne léegi fu nga gisee léegi comme lu la naqari sa internet bi nga dem jël sa benn vidéo jël sa connexion 350 rek commencé waaw yow mi nga xam ne yow yaay sama noonu xool li ma sañse xool sama dàll yi te xoola ñii wane ay sañse yu bon lañu sañse
sañse yu bon koo ci xool ko ci sañse ko si ba génn yéete nga ci biir mbaa gejj koŋ nga xeeñ xunn doo xeeñ parfum bu neex yow dafa ne yaa moom nit ñi xam nañu war a bàyyi wane wu ku dee doo sañse de ku dee doo sañse te nit war naa bàyyi xel premier fanaanam ci biir ay armeer benn bàmmeel bu xat ñu dugal la fa yow boo fa xasee ba dugg rek mooy bàmmeel ba saturé na chargé na sa chargeur du fa xaj sa téléphone sax doo ko yóbbaale duñ la do li ngay sàngoo doo ci ñaw poche argent de poche doo ko yóbbaale sérité du dem mais kon lan moo fi jar yenn yi wane woo soof ak am na ñu soof ñoo xam ne man damay bëgg léeg-léeg ma bëgg nit traversé ma ba ma bëgg koo xët ndax soof ñi di buñ mais man daal man àdduna bii moo tax ku yóbbu rek isolé àdduna bi parce que léeg-léeg da ngay jékki-jékki rek yow da nga naan man damay ñee ñi jotaat faatu sax dem ndax ñooñu ñu ngi ci jàmm mais àdduna boo fi ñaan gudd fan yaa ngi fi am gudd fan waaye yaa ngi fi am ay problème yaa ngi fi am gudd fan waaye yaa ngi stressé yaa ngi fi am gudd fan yaa ngi wax bay bëgg a dee yaa ngi fi am gudd fan yaa ngi sonn ndax bu fekkee da ngay liggéey sax léegi da ngay sonn boo amee ay milliards sax léegi da ngay sonn ndax nit ñi ñoo mayel nit ñi jàmm na nit ñi bàyyi nit ñi ñoo war a bàyyi nit ñi quoi ñu nekk seen nekk ñi nga xam ne maanaam dañoo bëgg a jaar yoon wee nga bala ñu jaar yoon wee ñu bëgg a jaar yoon wii ñu jaar yoon wii ñu bëgg a jubal xocc da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.